ñun waa M23 candidat yi nga xam ne ci élection bi di ñëw ci la ñu bokk dañu signé benn bataaxal boo xam ne askan wi moo ko moom li leen yëgal ne nee nañu waxaat nañu d'accord ñu tey d'accord ñu suba pour candidature Ablaye Wade bon d'accord ñu Ablaye Wade def campagne électorale jaaduwul ñu nag du boycotté mooy jox gannaaw li ñu war a def danañ ko def na mu waree waaye dañuy bokk nag léegi def ko wala ku nekk kii jaar fii kii jaar fee dañu ànd def ko nañ koy defee nag ëllëg lañ fas yéene xamal ko bu neexee yàlla am na lu ñu prévoir ni ki ëllëg manifestation bu ñu prévoir ëllëg ñu ngi ci dajee pour seet naka lañ koy doxalee loolu moom lañ def ci déclaration ñun nee nañu ñun ñëpp léegi dañuy ànd candidat yëpp dañuy ànd léegi nekk benn li ñu war a def ci biir campagne bi ñu def ko ci yoon yara teggin ak fayda ak fulla ak takk bu mët d'accord ñu benn yoon bu bokk ci campagne électorale bi te jàpp nañu ne Sénégalais waruñ ko bàyyi mu def campagne électorale parce que nekkul ci yoon nekkul ci lu jub